leneen lépp lu ñu leen woo lu dul saafara jafe-jafe askan wi tax ñu jiital leen ku leen ca woo mu ngi leen di woo ci diversion maanaam ci nax sa xandang ak waxi caaxaan. kon nañu jublu ci saafara jafe askan wi parce que sénégalais yi sonn nañu sénégalais yi lott nañu sénégalais yi jaaxle nañu sénégalais yi am nañu yaakaar mais yaakaar woowu ay acte lañu ci soxla taxawaay lañu soxla ay acte yu wóor lañu soxla pour mun a dalal xelu nit ñi parce que dañuy wax nag cin bu naree neex su baxee xeeñ am na ci lu bari loo xam ne am na ci dëkk bi jàpp naa ne man am na mesure yoo xam ne mëneesoon na koo jël mënees na koo déroulé nee naa la sànq maa ngi bàyyi xel marchand ambulant yi ku ne xam na ne dañuy daan seen doole dom maa ngi bàyyi xel cag-cag yi ku ne xam na ne seen bopp la ñu góorgóorlul ba amal xëy seen bopp maa ngi bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy liggéey nekk ci bërëb di xaar salaire te mënuñu cee jot ñooñu dañoo jar a bàyyi xel am na ci presse bi comme yéen am na ñoo xam ne it nekkuñu ci presse bi comme waa FERA waa Sotrac yi xeex boobaak léegi pour jot seen xaalis ñooñu aussi jar nañu bàyyi leen xel et maa ngi leen di bàyyi xel di wax rek ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi suñu borom yàlla nañu dimbali rek ba mu doon luy defar parce que loolu rek lañ ci jublu li nga xam ne aussi seen benn naatango posé na ma ko léegi question ci wàllu wàññite dund gi ma ne man duma mbéj gémmiñu sàmm te wali sagut parce que li ñu wax yéene la amagul këyit bu ko firnde amagul décision wala arrêté boo xam ne jël nañu ko kon dañuy xaar ba ñu yegg ca loolu ngir ñu mën caa wax na ma aussi ci wàllu pression fiscale ma ne man gëw ma ne pression fiscale la dama gëm ne liggéey la bu état di def liggéey la bu état di def ngir mun a def dara ci poosu état parce que état nag noonu lay doxee état day dox ci impôt di dox ci ay taxes et cetera et cetera donc waxi dëgg gi mooy képp ku yoreel xaalis fisc muy impôt da nga war a fay maintenant nañu koy présenter nañu koy waxee askan wi foofu la naafeq gi nekk foofu la njublang gi nekk foofu la waaba jiiba gi nekk c'est important man Bougane dama def 20 at ci wàllu business man kenn musuma dégg coow ak impôt bu ñu waxantee dëgg ci benn société ngay dégg boo xam ne man teguma fa sama tànk aw ma fa litre essence mooy D-Média te D-Média googu daaw jéeg ngeen dégg ñuy wax waxi fisc ak waxi nangam xëy na bu ñu amee jataay bu yaatu danaa dugg ba ci biir parce que yëf bi sëb gi la ko bënn ma nga ca biir danaa ci dellu si incha allahu rabbi je suis un délinquant fiscal dama ne pendant 20 ans sama benn société amul problème mu fisc ànduma woon ak Ablaye Wade ànduma ak Macky Sall te ñooñu yaakaar naa ne su ma àndoon ak ñoom wala ma am problème ci wàllu impôt danañ ko utiliser jëfandikoo ko sama kaw donte ñi fi jógee jéem nañu ko mais danaa wax encore une fois ne sëb gi la ko bënn ma nga ca biir parce que nit ñi dafa am lu ñuy gis rek mais dafa am lu nekk ca ginnaaw loolu danaa ci ñëw incha allahu rabbi mais dama ne pendant 20 ans man Bougane dama nekk ci ay société di liggéeyloo ay doomu Sénégal yore leen yàlla def seen wërsëg ci sama loxo musuma am jafe-jafe ak impôt képp ku am problème ak impôt da nga war a fay loolu mooy dëgg gi mooy képp ku am problème ak impôt da nga war a fay ñaar nag moo mën a am mooy li ma wax sànq dafa am naa fekk ci ni ñu koy présenté impôt bu la yoreele boo ko yoreelee xaalis da ngay d'accord nga dem fay d'accordoo nga dem négocier ñu wan la noo koy fayee yombalal la ko d'accordoo ci li ñu la teg nga dem justice ne lii ñu ma teg d'accordoo ma ci c'est ça mais vouloir présenter les patrons de presse comme étant des délinquants yegg nañu sax ba ci wax naan wuy ay détourneurs de deniers publics lañu mais tout le monde au Sénégal xam na ne sàcc yu mag yi ci Sénégal c'est les hauts fonctionnaires de l'État à commencer par les inspecteurs des impôts c'est ça la réalité ku ne xam na ne ñoom inspecteurs des impôts boo xoolee seen train de vie xool seen doxalin xam ne la ñu yor seen alal mayu leen ko la ñu yor seen salaire mayu leen ko moo tax ñun ci suñu programme dañ ne woon fonds commun mooy
loolu ñu leen di puusal ci suuf di leen ko jox dañ koy dindi parce que jàpp naa ne amut jàpp naa ne warut donc vouloir jël ay sénégalais ne ñoom ay délinquants lañu je crois que c'est étroitesse d'esprit la il faut nit sakk dëgg xam nga ni ñuy wax nit ku sakk il faut nga sakk dëgg pour mun a jël sénégalais yi jël ñu day ñi les patrons de presse am na ci ñu wax ne am nañu ay largesse am nañu ay avantage man Bougane Gueye suma baat poto man musuma am benn privilège du état wu Macky Sall xalaatuma ko ca woon du état wu Abdoulaye Wade du ñoom ñii fi toog sama baat poto. da nga njortu règlement de compte. non règlement de compte xam nga règlement de compte bi tàmbaliwul léegi te dana néegoo ma ne la sëb gi la ko bënn ma nga ca biir danaa ci dellu si ci waxtaan wu gën a yaatu mais li ma wóor man mooy amuma xaar ma yàlla li ma intéressé encore une fois et les Sénégalais me prendront comme témoin li ma bëggal Sénégal sama alal du ko fekke li ma bëggal Sénégal suma liberté du ko fekke li ma bëggal Sénégal suma bakkan bii du ko fekke li ma gëm mooy Sénégal bi ma yéene li ma bëgg ci réew mi dina am kon ñi fi nekk waaye ngalawaay ñoom la ñu takkal caq yi ngalawaay nañu liggéey te bàyyi wax ji jàkkaarloog ay sénégalais naan leen ay délinquants lañu ay sàcc lañu man nekk sàcc moo ma gënal nekk fenkat nekk sàcc moo ma gënal fuuf nekk fenkat waxuma la nag mais fenkat certifié c'est fenkat bu justice ne yaa fen jërëjëf. voilà Mansour. mu ngi noonu.